waaw salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di wax ni jamono bi ñu nekk ni mooy jamono bi nga xamee ne bu dara xewee ki luy doomu aadama di sénégalais rek da nga ko war a yëkk parce que bu ëllëgee si biir buy romb sa kanam doone yëguma ko woon wala xamuma ko woon wala musuma ko dégg fenn dafa am loo xam ne daf ma naqari ci li may metti que Sénégal dafa bari mais bii ci raw ndax dafa am live boo xam ne Kees Fofana daf ko def démb te live boobu information yu capital lañ fa indi la fa doomu aadama yi indi parce que loolu mooy njariñu live mooy xamale nit ñi li xew exactement mu nekk ay information yu doy waar yoo xamee ni état bi da ko doon nëbb bëgguñu nit daanaka nit ñi xam ko muy information yu sensible yu doy waar seen secret maanaam seeni secret maanaam seen taatu waxande seen ay wax yoo xamee ni bëgguñu woon nit naa ne ko ndox te loolu entre parenthèse lay taxaw di wax ak état bi yéen bu ngeen demee ba nga xam ne lu ngeen di def nit ñi dañ koy yëg lu ngeen di wax nit ñi dañ koy yëg war ngeen xam ne nit ñi àndatuñu ak yéen parce que nit nag wax dëgg yàlla dafa war di taxaw seetlu te état bi ñu am tey dafa war a taxaw seetlu xam ni doomu aadama yi àndatuñu ak ñoom parce que yéen lu ngeen nas ci lu metti ak lu bon balaa muy def une semaine gars yi nettali ko ci live fi te ñu leen jege ñooy jël information yi di ko génne bu ngeen demee nag ba am seetlu ci loolu war ngeen a xoolaat seen bopp nag te bàyyi ñoog suñu réew te xam ne doomu aadama yi àndatuñu ak yéen vocal bi nag ngeen jéggal ma dina xaw gudd tuuti mais ma leen di ñaan ngeen déglu ko ba mu jeex parce que li tax muy gudd mooy xabaar yi nga xam ne dañ ko joxe ca live ba démb ba ñu paree dañ koo effacé ñan ñoo ko effacé mooy ñi nga xam ne dañ doon nëbb xabaar yi te xamuñu woon ni ñun dinañ ci jot démb 3500 doomu aadama ñi ngi doon déglu lu tollu 4000 kay te lañu ca wax dafa doy waar tarap te loolu bëgg naa ko tojate tout dama koy tënk nag dama ciy tënk yi nga xamee ni moo am solo pour doomu aadama yi nga xam ne jotuñoo déglu laay fu démb Kees foofu nag ba tax mu pare rek ñu effacer live bi man la ma ca jot a maîtriser muy kàddu yu am solo dinaa ko tënk fii pour wax ko doomu aadama yi parce que kenn ku ne wax xam-xamle dafa war ku ne ci jamono bi ñu nekk nii parce que yu metti rek la ñuy dawal lu metti rek ngay dégg faagaagal doomu aadama ngay dégg fexeel doomu aadama ngay dégg sàccu alalu askan ngay dégg lu metti rek la ñuy dégg te am na yii yëpp yàgg naa am nag ci réewu Sénégal mais amuñu woon réseaux sociaux amuñu woon live amuñu woon youtubeur amuñu woon yooyu yëpp yàlla nag moo ñu ko indil tey jii nii mais moom dafa wax démb ba pare rek fi mu tëje matul juróomi minute ñu effacé kàddu yi waaye ñun ñi ko doon déglu jàpp nañ ko ci suñu xel yi te lii nag damay wax ya ca am solo ma tënk ka première xabaar nee nañu waa ji nga xam ne dafa sant Faal te ñu waxoon ne dafa feebar bu metti te muy seefu gendarmerie dégg naa tànk ba day metti waaye feebar ba demewul woon noonu dégg naa moom moo politique feebar bi aggravé ko pour nemmeeku tuuru Ousmane Sonko pour buñ koy jàppi ñu ni moom de du moom parce que wax dëgg yàlla talu ko sax ndax ma nga feebar dégg naa moom plan bi noonu la ko tegee woon dëgg la am na tànk buy metti waaye yëf yi garaawul woon mais moom dafa bëggoon ci bopp nit ñëpp ni wax ni affaire ba dafa garaaw pour bu ñuy jàpp Ousmane Sonko ak hélicoptère baag ca Mbuur ñu ni moom de du moom parce que talu ko muy première xabaar bu ñu fa joxe deuxième bi Adama Barrow Gambie pare woon na pour bu ñu jàppee Ousmane Sonko dugal ko ci hélicoptère bi moom dina ko recevoir Mbuur dama jum Gambie buñ ko jàppee Mbuur dinañ ko recevoir Gambie kon Adama Barrow génnal ci suñu xeex
Adama Barrow yaa ngi ciy taq rëpp waa Gambien sama doomi ndey yeeg sama doomi baay Gambien yi lay waxal wax leen Adama Barrow mu bàyyi ñu fexe na ba dugalanteeg tubaab bi di joxe seen alal fexe na ba deful dara Gambie li ngeen ko doon yaakaare def ko fa kon Adama Barrow génnal ci suñuy mbir ñu ngi lay yëgal ni loo xaw a def ñu xaw koo xam ndax Gambie ak Sénégal ñoo bokk ndey ak baay ma dellu si waat encore beneen xabaar bi nga xamee ni indiwaat nañ ko mooy tey jii nii Ousmane Sonko bis bu ñu ko nee na wuy ji waa ji nga xamee ni ci état bi la nekk ñu koy wax RG nee na Sénégalais yëpp taxaw barrer la route Ousmane Sonko ni ko bu mu wuy ji bu mu dem parce que dañ koy fexeel te lañ koy fexeel pare nañu bureau dama bëgg mu leer ci bopp ñëpp te bureau day am climatiseur ba def nañ ca poson te poson boobu noonu bu foo waa ji ñëwee moom Ousmane dina am jamono yoo xam ne ci journée bi parce que journée bi day nekk toute la journée am heure boo xam ne ni dafay mel dañ ko fa bàyyi génn taal climatiseur bi te loolu su ko noyee juróom-ñetti weer nga commencé feebar dootoo tal 2024 dootoo ko tal te poson boobu noonu man li tax ma gëm ni poson bi existé na parce que tey Yaya Jammeh am na ay jamono ay ndongoom ñu koy wax ay militaire am dem nañu ba Inde jëli fa poson ba lii bu ma ko xamee sama mbokki Gambien yi ñoo ma ko wax parce que dama ci bare xarit ba mu demee jëli poson bi indi mu xam ni mën na ñàkk palais bi balaa muy génn palais bi daf ko dugal ci biir climatiseur yi booba mooy bi ñee Barrow gañe na pour bu Barrow duggee ci biir bu ko noyee moom ak njabootam duñu ko fekkee moo tax bu ngeen seetloo Barrow bi muy jël réewu Gambia Sénégal lañ ko feetalee bi mu jógee Sénégal dem Gambie Barrow duggul ci palais bi pendant juróom-ñeenti weer tegu fa tànkam buñ ko nee lu tax demoo mun leen wóoluwul Yaya Jammeh ñu ne ko gars yi nettoyé nañu climatiseur yi mun leen loolu doyuma parce que poson bi dafa sensible te dafa doy waar te dafa gaaw d'ailleurs dafa garaaw ba nga xam ni poson boobu dafa garaaw ba nga xam ni ñi koy nettoyé dañuy solu ba doo leen gis nëbb seeni kanam seeni loxo seen lépp parce que warul laal sa peau waroo ko noyyi te par degré la tamit am na boo xam ne dañ koy noyyi rek daanu weñ di deewe ngay daanu am na boo xam ne da lay rey ndànk-ndànk ci juróom benn weer wala at par dose la te Inde lay jógee Inde te yéen bu leen fàtte ne suñu gars yi temps yi yëpp ña nga ca Inde kon muy lu nga xamee ni nag man ci li may sama xalaat li RG wax laa ànd mooy na Sénégalais yëpp téye Ousmane Sonko bu mu wuy ji naka Sénégalais yëpp téye ni ko bul wuy ji nañ ko barrer la route parce que ñoom loolu rek la ñuy wut amuñu preuve xam nañ ni Ousmane Sonko deful dara mais foofu lañ ko bëgg a képp taal climatiseur ba avocat yay ànd ak moom sax ils sont en danger parce que ils s'en foutent parce que c'est la France qui est derrière bu paree éliminer benn nit il est capable éliminer kull ku ànd ak moom ils s'en foutent l'essentiel nit kooku nañ ko am muy xabaar boo xamee ni démb RG indi na ko ci live fu kees foofu ba mu paree ñu effacer live bi may wax ni nag actuellement nii Sénégalais yëpp nañu pare barrer la route à Ousmane Sonko bu mu wuy ji parce que li tax bu mu wuy ji fànn yi dafa leer te bari mooy suñu justice bi doxalul yoon suñu justice bi kumba am ndey kumba amul ndey la ndax justice bi bu fekkoon day doxal yoon tey Mamour Diallo du jël 94 milliards juge yi ci seen bopp ni dëgg la Mamour Diallo moo ko jël ñu condamné ko mu wëlbatikoo ci chef d'état bi ci boppam njiit gi dem tabaat ko kon ñoom lu leen neex la ñuy def justice bi fekkoon mi ngi doxal yoon tey Bouga Dali
duñu ko jàpp ci ay faux billets di ko bàyyi muy taxawaalu ci mbedd yi. bu doon suñu justice bi mi ngi doxal yoon suñu 6 000 milliards pétrole beeg alal gi ñuy sàcc kon dinañ ci wax. entre parenthèse joxewaat nañ fa xabaar nee nañu fukki député wàllu Sénégal bu ngeen déggee temps yi assemblée bi barewul coow fukki député ak juróom yu wàllu Sénégal waa ji jënd na leen ngir gi jënd na leen. ma dellu si waat ñu joxewaat xabaar ne waa ji ci boppam ngir gi dem na ba Qatar bëgg a gisanteeg Karim Wade ci yoon woowu la ñu nekk papay Karim Wade mi ngi koy dox di ko wax pour fexe ba ñu déggoo ñoom ñaar parce que li ñu bëgg mooy bu ñu faagaagalee Ousmane Sonko ba du ko tal ñu indil ñu Karim ni moo fi sës dégg ngeen kon xabaar yii nii di démb lañ ko am ba ñu ko amee démb ba ñu paree ñoom dañoo coupé effacé live bi vocal bi nag nekk vocal boo xamee ni dama jottali doon déglu te mënuma leen a bàyyi noonu li ma jot a dégg ba ñu effacé ko foog ma jottali leen ko pour ngeen xam xabaar yi nga xamee ni moo wàcc démb di leen xamal mot d'ordre bi mooy comme dëkk bi kumba am ndey kumba amul ndey moo fiy dox Ousmane Sonko ñoo ko moom alalu suñu Sénégal la muy suñu alal dañ ko bëgg sàmm bu ñu ko woowee pour mu dem nañ ko barrer la route du dem du wuy ji du dem fenn te fu mu yem neex bu dee dañuy xeex na xeex bi démarré foofu bu dee dañuy juboo na juboo bi démarré foofu bu dee dañuy lu ñu mënti def rek nañ ko def foofu mais Ousmane Sonko alalu Sénégal ne mag ndaw jigéen góor taxaw barrer la route ni ko doo dem parce que dëkk bi justice bi dafa tëddewul njaaxaanaay lu ko neex lay def day bàyyi càcc yi di leen di leen jox promotion jël nit ñu baax ni di leen faagaagal fi may tëjee mooy docteur Gaye bi nga xamee ni moom moo ni woon Adji Sarr kenn violé wu ko dara jotu ko fan yi nee na amul jàmm amul salaam dafa am caméra de surveillance boo xam ne mi ngi jàpp ay nit ñuy toj otoom bay toj oto dëkkaaleem yi wëlbatiku di dugg ci këram naan dañuy entretien di def mécanique wala yu ma xamul électrique fekk dañ leen a yónni da daan génn di liggéey guddi di jàppale ay malade mënatu ko dégg nga kon nekkul ci jàmm nee nañ ko li nga waxaloon Adji Sarr soo ko soppee tey ëllëg milliardaire ngay doon waa lii mbaa jàmm la waa lii nekkatul jàmm lii nag moo war a tax nañu barrer la route Ousmane Sonko bu mu wuy ji tey bu mu wuy ji suba ndax Ousmane gor na bu ñu ko woowee danaan day dem waaye naka askan bi taxaw ni ko doo dem parce que fa nga jëm du ñu doxal yoon te lu leen neex la ñuy def te xam nañu seen plan fi ñu toll nii mooy faagaagal ba 2024 du ko fekkee te bu fa duggee dañ koy bàyyiwaat mu génn su xasee ba nooyi li muy nooyi dañ koy bàyyiwaat mu génn mu dem yoonam mais feebar après moo koy song ñuy kontaan di njaaba ñale def ñu jaam léegi nag à tout bon entendeur un homme averti en vaut deux sénégalais yi xam ngeen li xew lii kon ñun suñu rôle mooy protéger Ousmane Sonko sàmm Ousmane Sonko téye Ousmane Sonko ba fu mu yem neex ñu pare nag raag ba naaw mais Ousmane du dem ku mu neex ku mu naqari lii mooy fulla lii mooy fayda keneen ku ni na wuy ji da ngaa xamul li xew dañ ko fay pare faagaagal ba pare ba max ko mu dem yoonam un mourant lañ lay bàyyeel déggu leen ma de lii nag xabaar yu ñuy wax démb la ba pare ba ñu paree ñoom ak ci seeni pexe ñu effacé live bi parce que bëgguñu yéen ngeen jot ci xabaar yi xabaar yooyu nag laay jaamu yàlla li may def ci jaamu yàlla la bokk man lii ma def nii yónnee leen xabaar yi ci jaamu yàlla la bokk kon un homme averti en vaut deux nañu jël suñuy matukaay wasalaam